Bismillahirrahmanirrahim. Ma jéem a kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbakke yaa nu yem. Ma jéem a kañ te bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbakke yaa nu yem. Doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bare ay xame. Doomi sëriñ la dib sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bare ay xame. Murid yaak Tijaan ña fay dajaloo ñoom yee jëlañoo day dagan tey tegaloom dongom ya mokku lool di leeral seen kanam bukkun fataaju ñam du gantuma ko xam. Seex Abdul Karim Sëriñ Abdul Karim Seex Abdul Karim def leen nii ñu màggal borom makaarimal axlaaq. delloo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba. delloo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga tedd lool ngir barke ba. rafet jikko waral mu doon ku ñi tarbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya. ku man na def kenn aayiwul gindi ku reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. ku man na def kenn aayiwul gindi ku reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. mooy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam batin ba cëb këlum ca lay raxas xelam. ne leen ko jaajëf Seex Abdul Karim ne leen ko jaajëf te ne ko jaaraama waay. doomi Sëriñ Fallu Mbakke mat na waay. demul dikkul tawaaji jaxle seeti ko sabu fa bayi ko gindi ku sant ko de wër ci àll bi jaxay teraangam boole ñi ngi dundal te kenn deful daraam. Sëriñ Abdul Karim ku dem këram ba gis na muy defe ganam waxam ja day rafet te day dëppook jëfam day wuufet ngir waaf lu baax da ko mane. yërmaani jim am ci mindeefi lay wane teggin ya mat na ngor ga mat ak jom ja te am na gersa way na baay ja doom ja. teggin ya mat na ngor ga mat ak jom ja te am na gersa way na baay ja doom ja. yiwe na yeewu na yeyoo na kañ xanaa jubooki mbokkam law la cat xam àdduna. Seex Abdul Karim woyof na teey na muñ na xol ba yaatu na te am na fayda di benn jën bena. woyof na teey na muñ na xol ba yaatu na te am na fayda waay di benn jën bena. ku boole yi jikko di sama jaadu na tey rakki Seex Abo mu baax bi sell naak. fi lay taxaw talal samay loxo nga ñaan. fi lay taxaw talal samay loxo nga ñaan. fi lay taxaw talal samay loxo nga ñaan. nu sax ci diine ji ëllëg ñu dem jinaan xéewal yu yaatu jib nu ne ma sotti na balaasa tan am ci kër yu taaru ci àdduna. xéewal yu yaatu jib nu ne ma sotti na balaasa
am ci kër yu taaru yi ci àdduna